yépp wala aljuma yi yépp weesu ñu ngi doon wax ci ñi nga xamee ne ñoom la ñu doon wax al munfaridatu wal wuhdan ba aljuma bi passé ñu duggoon ci buntu kooku ñuy wax al majhul. Ñu waxoon leen ne lan mooy majhul ak majhul ndax xaditham des na ko nangu wala duñ ko nangu. Ñu waxoon leen ne al majhul mooy koo xam ne kii kenn rek moo solo ci moom jële ci moom xadis te moom li mu solo bëriwul te kenn xamu ko ci wut xam-xam siiwu ci te amul benn ci aimma yi nga xamee ne ñoom ñoo yitte woo xadis koo xam ne kii dem nga ci téere mu tawsiqal ko foofu kon kooku mooy majhulul ayn. Am na ku ñuy wax tamit majhulul xaal moom mooy nekk tey suñu buntu waxtaan ndaxte ginnaaw bi ñu xamee majhulul ayn bi mooy koo xam ne kii jëmmam xameesu ko ndax kenn rek moo jële ci moom xam-xam. Ñu waxoon leen ne borom xam-xam yi dañu ne kooku nga xamee ne mooy majhulul ayn mooy koo xam ne kii xamuñu ko. Amoon na ñoo xam ne ñu waxoon naa leen dañuy nangu xaditham ku ci mel ni al imaamu nawawi wax na wax bu mel noonu ci sharh sahih muslim ku ci mel ni al imaamu sahawi moom it dafay nangu xadith majhulul ayn ak al xaafid al iraqi waxoon naa la li mu waxoon ci kitaabu tabsira waaye tamit waxoon naa la am na ñoo xam ne ñi duñu nangu xadith majhulul ayn mutlaqan ku ci mel ni al allama ibnu kathir waxoon naa la ci ixtisaaru ulumi al xadith wax na fa wax bu meeme noonu moom dafay dàq mutlaqan xadith koo xam ne kii majhulul ayn la niki noonu ibnu subuki moom it bokk na ci ñi nga xamee ne duñu tegtaloo kooku nga xamee ne majhulul ayn la. Ma waxoon la ne majhulul ayn boobu nag ngir mu jóge ci étape majhulul ayn ñëw ci ku ñuy wax al mastour borom xam-xam yi li gën a lëng ci seen wax mooy ne il faut que ñaari borom xam-xam jële ci moom xam-xam te ñaar ñoo ñu nekk ku ñoo xam ne ñu xam la al xatibul baghdadi moom loolu la chartal. Ma waxoon wa aqallu ma tartaficu bihi ljahalatu an yarwiya an irrajuli caalimaani mashhuurayni bilcilmi nee na ki nga xamee ne mooy majhul ngir mu jóge ci jahaalatul ayni ñëw ci lu ñuy wax jahaalatul xaali mooy mu nekk mastour faw ñaar jële ci moom xam-xam ñoo xam ne ñi ñu xam lañu waxam bii nag moo not ci mu taaxiruuna yi ndaxte mohammad ibnu yahya duhali moom it loolu la wax kon borom xam-xam yu bëri surtout mu al mutaaxiruuna yi ñoom dañuy dàq mutlaqan xadithu majhulul ayn waaye comme ni ma la ko waxee am na borom xam-xam yuy nangu xaditham am na ñoo xam ne ñii dañuy dàq xaditham kon tey dañuy waxtaane ki nga xamee ne moo ci topp mooy koo xam ne kii jëmmam léegi xam nañ ko waaye léegi nañu xamul melokaanam mooy al mastour. Al mastour mooy kan? Al mastour comme ni ma la ko waxee mooy koo xam ne kii réeréetuñu léegi jëmmam waaye baatina maanaam melokaanam la ñu réere léegi. Boo demee ci al allama abu amr othman ibnu salah mi ngi wax ci téeram bu am solo boobu di wax ne al muqaddima di wax ne al majhulu alladi al majhulul ayn majhulul ayn alladi juhilat cadaalatuhu al baatina wa curifat jahaalatuhu al zaahira fa huwa al mastuur faqad qaala bacdu a'immatina mataa yakunu al insaanu macruufa al cadaalati zaahiran wala tucrafu cadaalatu baatinihi fa haada al majhuulu yaxtaju bi riwaayatihi bacdu man radda riwaayata al awal wa yushbihu an yakuuna al camalu cala haada al ra'yi fi kathiirin min kutubi al xadiis al mashhuura. Al allaama abu camr cuhmaan ibnu salaax dafa wax ci téeram bu am solo boobu ne majhul daal bu fekkee ne dañu réere mbiram waaye kenn réerewul jëmmam léegi nekkatul majhulul ayni waaye majhulul xaali la léegi wala nga ne mastour la léegi ndaxte am na ñaar ñu solo ci moom xadis wala kenn koo xam ne kii kumaandu la comme ni ko ñenn ñi chartale kon kenn ku maandu bu jëlee xadis kooku wala ñaar ñu maandu indi xadis kooku léegi day nekk mastour wala majhulul xaal. Ibnu salaax nee na kooku nag am na ci ñenn ci suñu borom xam-xam yi ñu wax ne dees na sukkandiku ci waxam dañuy jël riwaayaam
surtout ñi nga xamé né dañu dakk riwaya ko xamné ki majhulul ayn la ibnu salah néna faqad qala ba'd a'immatina an hadha al-mastur yuhtaj bi riwayatihi néna amna ñen ci suñu borom xam xam yi ñu wax né koku nga xamé né mastur la dess na sukkandiku ci waxam batay mu doli di wax né li ma wax ni sax bo démé ci téré hadith yu bari yi nga xamé né moy téré yi gëna xam yu séwi lolu xalat bobu ma fa note moy né ñom dañuy sukkandiku ci hadith al-mastur li du mom rek mako wax bo démé ci ben borom xam xam bu mag bu ñu wax al-abnasi ci téréam bu ñu wax ash-shadh al-fayyah momit waxna wax bu démé nonu di wax né al-mastur haditham dess nako nangu niki nonu al-imam an-nawawi bo démé ci kitab al-majmu' mi ngi wax fofu tamit wax bu leer buy firi ne al-mastur munees na sukkandiku ci haditham muy wax ne wal asahu moom imam an-nawawi wal asahu jawazu al-ihtijaji bi riwayati al-mastur neena li nga xamee ne daal moo wér mooy ne ki nga xamee ne mooy al-mastur dees na sukkandiku dees na tegtaloo haditham kon lii la imam an-nawawi wax kon fekk ñële nga xamee ne waxoon na leen sànq kon nga xam ne al-mastur dees na nangu haditham même boo demee ci imam al-dhahabi ci kitabul misan ginnaaw bi mu waxee ci tarjama benn raawi bu ñuy wax hafs ibn buhayl ginnaaw bi mu ci waxee moom imam al-dhahabi mi ngi indi foofu benn wax boo xam ne bi ibnul qattan moo ko wax ndax ibnul qattan moom dafa dàq xadiitu masaatiir yi léegi ibnul qattan mi ngi wax ci hafs ibn buhayl boobu di wax ne kii xamee su ko kenn du nangu xaditham léegi nag imam al-dhahabi foofu mu ngi fay tontu al ibnul qattan di wax ne ibnul qattan nag kenn du ko topp ci madhabam bii ndaxte ibnul qattan ñëpp xam nañu ne moom képp ci borom xam-xam yi koo xam ne kii koo bokkalul jamono moo wax ci yow moom du ko nangu moom pour mu nangu sa hadith moom al allama ibnul qattan in fook koo xam ne kii yéen a bokk jamono moo jële si yow wala ku jële ci ku jële koo xam ne kii yéen a bokk jamono moom ibnul qattan bu dul loolu rek du nangu sa hadith moo tax al imam adh-dhahabi mu ngi wax ne ibnul qattan kenn du ko topp ci madhabam boobu mu ne wa hada shay'un kathir fa fi kutubi sahihayni min hada annamati xalqun kathir masturun ma da'afahum ahadun wala hum bi majahil nee na ibnul qattan li tax kenn du ko topp ci waxam bi mooy ne ki nga xam ne jam na ko muy hafs ibn buhayl nee na ñu mel ni moom ñu bëri da nga leen di fekk ci téere sixaax yi comme sahihul bouxaari ak sahih muslim mu ne da nga fay fekk ay xadis yu bëri yoo xam ne yi ay masturun ñoo ko indi ñoo xam ne ñi dañu am jahalatul xaal ñoo ko indi te xam nga asahihayni moom ay xaditham dañ koy nangu lu dul lu néew loo xam ne lay mënees na ko compte ci ay baaraam waaye bu dul loolu sahihul bouxaari sahih muslim lépp la fa ñëw dañ koy nangu ndaxte ay xadis yu wér lañu te imam adh-dhahabi mi ngi wax ne même téere yooyu boo fa demee am nañu bëri ñoo xam nañuy seen xadis foofu boo ko xoolee ci riwaay ci càllale gi mooy sanat bi dangay gis ay masturun lañu waaye fii tamit mbokk yi dees na fi taxaw tuuti ndaxte borom xam-xam yi tamit fii dañuy wax ne al imamu dhahabi warul woon tudde ñooñu nga xamee ne dañu ñëw ci sixaax yi ay masaatiir lu ko waral mooy ne sixaax yi dañu chartal ne luñ fa génne rek lu wér la comme que sixaax yi nag luñ fa génne lu wér la kon ñooñu nga xamee ne dañ leen fa génneel seen xadis ñu nekk ci calal la xadis yi kon waratu leen tudde ay masaatiir wala masturun waaye ñoom ñu mandu lañu yaa ngi fàttaliku al allama al xaafid ibnu xajar wax bu am solo boobu mu wax ngir di firi lii ma bëgg a wax nii dafa wax ne fa amma jahalatul xaali mundafiatun an jamici man uxrija lahum fi sahih li ann charte alsahihi an yakuna raawiyahu macrufan bil adala fa man zacama ann axadan minhum majhul fa ka annama naazaca almusannifa fi dacwahu annahu macruuf alxaafid ibnu xajar mi ngi wax ne jahalatul xaal mooy koo xam ne kii melokaanam lañu réere mooy ki nga xam ne moom lañu tudde almastur nee na ñu mel noonu ñoom nekkuñu ci sixaax yi képp ku ñëw ci saxiix rek nit nga koo xam ne kii passé nga léegi marxalatu jahalatul ayni léegi adl nga ku ñu xam nga ku mandu nga ndaxte nee na charte yi nga xamee ne borom sixaax yi dañ ko chartal
moy duñu indi ben hadith bo xamne bi cyalla la ba ci nek du adl kon bok muna bu fekke ne dañu jël ben way fofu wax ne mastour la dafa melni legui lolu borom xam xam yoyu chartalon ci sen téré yoyu wax ne ñun de duñ fi indi lul ko xamne ki adl la ku mandu la dafa melni wax bobu yow yang koy dingat yang koy dak té waji defar téréem chartal ci ay shurutam mo la gëna xam limu chartal lan la ndax té ahlu makkata wax deug yalla nak adra bi shi'abiha kon bok al masturuna yi dañuy nangu sen hadith di ëpp ci borom xam xam yi dañuy sukkandiko sen hadith e comme nima la waxone même majhulul ayn bi amna ño xamna ni dañuy sukkandiko sen hadith waye bari wuñu surtout ci mutaakhiruna yi waye waxon na la ñenn ño xamna ni dañuy sukkandiko ci sen hadith rawati na nak ko xamni ki legi mastur la legi joge na ci jahalatul ayn ñu ci jahalatul hal kon koku legi ñu upp ci borom xam xam yi wax na la ibnu salah neena dañuy nangu haditham niki nona al imam an-nawawi ak yenen borom xam xam yu bari dañuy nangu hadith mastur yi kon li moy li nga xamé né moy suñu tas mustalahul hadith pour rek toujours di am souci di indi ñaari xalat yi ñi nga xamé dañu d'accord ci ben mbir ak ñi nga xamé né d'accorduñ ci pour ñi nga xamé né ñoñuy deglu diñu sétan di ay borom xam xam di ay geustu kat ñomit mëna gis position bu ñuy jël ñomit wala nga baña gis kenn ko sukkandiku ci ben hadith di ci jëfé yow nga jëgë féré né li lim ki lu mu jëf wërul wala wërna fekk mom lam ci def lamu sukkandiku fu wër la ko sukkandiku ndax ci ay borom xam xam lay wëru comme ni makoy waxe toujours lolu mo waral toujours ñu indi contradiction bi am ci digënté de nga mam borom xam xam yi ki wax né li dañ koy def ki dakk ko ñu indi la ñom ñep seeni adilla comme ko ñom ñep ay borom xam xam yu mag lañu e ay hujja lañu ñuy delu ci ñom lañu bu ko défé buñ la joxé seen xalaat ñom ñaar ñep e yow nak yaay sét ban nga ci jël lolu mo tax toujours buñu bëgg indi rek ben xalaat bi waye dañu indi ñaari bor yep luñu wax kon yalla def na di tay moy suñu tasul mustalah kon ñu dugg ci hadith bi nga xamé né waxon na len né buma ñëwé tay tamit dañ koy gëna jangat muy hadith bima jangon ci aljuma bi passé waxon na len né abu hurayrata mo solo won jëlati yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonnat bu wax né yaqul allah tabaaraka wa ta'ala man 'ada li waliyan faqad aadhantuhu bil harb وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سالني لاعطينه ولا ان استعاذني ولا ولا ان استعاذ بي نياري باخنا لا اعيذن رواه البخاري يانت بي دا فوخون سي حديث بي ني سن بوروم موي واخ كون حديث بي دا غاي ديغنا حديث رباني لا لان يالا سبحانه واخنا ني كيب كو خامني كي دا غاي نونو سما خريت مان يالا دا فا ملني مان غاي نونو دا فا ملني مان غا ديكلار غير نينا سما جامبي lepp lu muy def ngir jégéma li ci gën moy muy def lima faratal ci mom kon dang ci dégg né so bëggé jégé yalla subhanahu wa ta'ala bo bëggé yalla sopp la nga sopp ko nga bëgg ko mu bëgg la do dem yow di fenté ay jaamu yalla yo xamné ya koy fental sa bop wayé yalla limu faratal ci yow lool moy mom ngay ñëk def ba paré bo bëggé jégé yalla wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftartuhu 'alayhi sama jambi mënul def ngir djegema lu upp li nga xamé né mom la ko faratal ci mom moy julli moy wor moy dem makka moy genn asaka yoy nga xamé né yalla daf ko faratal ci yow yoy moy jitu lepp lol nga wara def bo ci joggé nak néna sama jamm bi du jog di ma jema djegelu djegelu di def ay nawafil nafila waxon na la moy jamu yalla yo xamné yi yow yaay ciobare wo du ko def ginnaw bi nga defé farata yi ba paré mo xam jang alquran la mo xam jog guddi di julli la wala ngay nafila wala ngay def ay azkar yu bari yi yep ay xéetu nafila yo xamne yi yu dagan la nit ki bu koy def day jégué yalla subhanahu wa ta'ala yalla mune nak jambi du jog di ma di def ay nafila bo ma bëgg ko man yalla suma démé nak ba bëgg ko man may nek bëtam bu muy xolé
nek noppam yi muy déggé nek loxam yo xamné ci lay jappé wala ci lay défendre dara wala ci la koy xëccé nek tankam bi nga xamé né mom lay doxé légui fofu la waxone né dañ fay def tafsir ndax té fofu borom xam xam dafa am ay dégg ñu bëré yu ci dégg yalla subhanahu wa ta'ala su waxé na sama jamm bi buma démé ba djégé ma bama sopp ko man yalla subhanahu wa ta'ala damay nek noppam xalat bi ñëk nga xamé mom nga ciy déggé li borom xam xam yi wax moy né da nga ciy dégg né yalla subhanahu wa ta'ala dafa bëgg wax né bu fekké né jamm bi dem na ba jaamu ma man yalla subhanahu wa ta'ala bama sopp ko damay ko sam ay noppam sam go xamné gi dootu ci bëgg dëgglu luddul dëgg dootu ci bëgg dëgg luddul lo xamné li yalla lu mu diglé la ma samal ko bëtam ba nga xamé né bëtt yoyu ma sam man yalla subhanahu wa ta'ala sama jambi dootu ci bëgg xol lu bon luma dagana rek man yalla la ci bëgg xol ma samal ko loxom tamit ba nga xamé né du jël wala muy jëf ci loxom lepp lo xamné li yalla subhanahu wa ta'ala daf ko téré ma samal ko ay tankam ba nga xamé né du dox du jog mukk di dox jëm ci lo xamné li yalla subhanahu wa ta'ala bëgg ko kon li déggine la bo xamné bi bu lèr la bo xamné mën nga ko dégg ci hadith bi amna ñu wax ne limu firi deug moy ne ki nga xamé dem na ba jaamu yalla subhanahu wa ta'ala def ay nawafil ba yalla sopp ko mu dem ba nek jaamu yalla deug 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 dootul deug luddul lo xamné lu jëm ci yalla la bokoy wax sax leneen lu jëmul ci yalla mom ag na ci borom subhanahu wa ta'ala fo xamné fi mom dootul deug loxoy tamit même bu bëggone la lo xam wala mu jël lo xamné yalla subhanahu wa ta'ala bu ko du ko mën niki nonu tank yi niki nonu beut yi amna ño xamne dañu ne limu firi moy jamm bi bu deme ba jamu yalla ba egg ci bobu martaba yalla sopp ko mu sopp yalla legui da fay dem ba bëgg yalla bëggel bo xane bi da fay dem baraw sax nimu bëgg ciërem yoyu amna ñu ko gisee non xam nga ciër yi doom adama daf ko fonk sa beut say nop loxo tank yoy nga xamné moy cieur yi nga xamné mom ngoy moy say jumtu way nga xamné lepp lo xamné mi ngi ci sa biti yoy nga xamné moy cieur yoy nga utiliser pour xam len pour appréhender len cieur yoy ni ngi len fonké nenañu hadith bi limu fir moy bo démé ba sa borom sop la nga sop ko sa ciofel ci yalla dina dem ba raw sax ni nga bëggé sa cieur yoy nga xamné mom la lim ci hadith bi amna ñu né wala dina firiné jambi bu démé ba bëgg yalla yalla bëgg ko dina egg ci martaba bo xamne bi lepp luma bëggati dégg yalla dina ko dégglo lepp luma bëggati gis yalla dina ko won insha Allah fepp fu mu bëgg dem té fu dagan lay doon ndax té day nek ci jaamu yalla bo xamne dootul mëbëd dootul bëgg ci xolam lu bon lepp luma bëgg légui rek lo xamne ni dafa aju ci cër yoy yalla subhanahu wa ta'ala daf ko koy yombalal daf ko koy jappandalal ndax té dem na jaamu yalla subhanahu wa ta'ala ba egg ci martaba bobu ak yeen xalaat yo xamne yi hadith bi mu ngi ci biir dexañu ndax te waxu yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxu yalla tamit day nek wax yo xamne yi limuy wundu ci ay maani day beuri yow dang ci meuna tib rek li nga xamé ne mom nga attan mo tollok yow bu ko defé keneen ñew jël ci leneen lo xamne li mo tollok mom waye day nek wax yo xamne yi da fay yaatu xoot eumb ay maani yu beuri maani yep mala wax nak du lo xamne li ay xalaatu nit ku tok rek la di wax waye ay borom xam xam ñoo gisee ni mala waxe bo demé ci sharh al 40 an-nawawi bo xamné bi ibn daqiq al eid mako wax bima wax ding ko fa fek bo demé tamit ci sharh bu mak buñu wax sharh ash-shabarkhiti nga xamné al allama ash-shabarkhiti al misri moko bind bo fa demé momit wax yima wax dina fa ding ko gis mu gëna yaatu fofu kon hadith bi hadith la bo xamné bi bu am solo la kon doomu adama bi lepp lu muy def ngir mu neex yalla la ci jitu moy li yalla faratal ci mom nit ki bu bëggee jëge yàlla li muy def mooy lii nga xamee ne yàlla daf ko faratal ci moom na jiitu ci li muy def bu ci jógee li nga xamee ne ay nawafil la ay coobarewu la ay jaamu yàlla la yoo xam ne yi kenn obligé wu ko ci waaye bëgg a jëge yàlla bëgg yàlla sopp la nga sopp yàlla moo tax ngay jóg di ko def mooy nawafil waxoon naa la mun na nekk jàng alquran mun na nekk tudd yàlla lu bëri ci sa lammiñ mun na nekk toog ba guddi ñëpp tëdd yow nga jóg di def ay nawafil yooyu yëpp da fay tax
nga jégé sa borom subhanahu wa ta'ala yalla mune sama jambi nak bu démé ba jégé ma nak li ma waxon nak légui dama ko koy may légui loxom lay nek dotul def lo xamné lu haram la wala lepp lu mu bëgg ci lo xamné loxom daf ko wara jël daf ko wara am man yalla dama ko koy jox ma nek ay nopam yi muy déggé wala lepp lo xamné légui mom lay bëgg ci dégg yalla daf koy jappal mu dégg lolu wala ma nek bëtam yi muy xolé nga xamé dotul nango xol lu haram lu dëgan rek ak li yalla bëgg rek lay nango xol wala nga né da fay bëgg yalla ba raw sax ni mu xamé né mom la bëgg ciërem yoyu muy bëtam muy nopam muy loxom muy tankam wala nga né yalla dafa koy dimbali yalla ku dem ba jaxass ak mom ci fann bobu mala wax yalla day nekk ci mom dimbal comme ni jumtu way yoyu nekké dimbal xam nga loxo lepp lo bëgg japp ci mom nga koy jappé tank fo bëgg dem mo la fay yobbu bëtt lo bëgg gis mo la koy indil nga xol ko nopp lo bëgg dégg ci mom nga koy déggé kon gis nga jumtu way yoy nga xamné moy cër yoy nga xamné ay dimbal lañ ci yow bo démé ba jaxass ak yalla subhanahu wa ta'ala yalla da fay nek ci sawet ma'iyya khassa go xamne gi lepp lo beugati yalla daf lay daf ci and ak yow yombalal lako yalla dimbal la ci lolo ba nga xamne dang koy meuna am li yep ay deggin la yo xamne yi mën nga ko degg ci hadith bi comme ni ma la ko wax won bokku na ci hadith yi nga xamé ne hadith yi gëna am solo ci hadith yi la ndax te li ñuy wax dafa xote yaatu ku nek mën nga ca xoos ba jeex te do jeexal li hadith bi di wax liñ ci mëna dégg dal en général moy né bu jël bu fekkene dafa bëgg jaamu yalla subhanahu wa ta'ala nako jaarati ci yalla faratal ak ci nga xamé moy nawafil nga xamé yonnte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indil nañu ko té muy ay nawafil yo xamné kenn mënu ko jéxal bo démé ci kutubu sunna yi nafilé yi duñ fa jéx mo xam ay azkar lañu mo xam ay salawat lañu duñ fa jéx bo démé ci kutub as-sunna kon gis nga li dal moy hadith bi nga xamé né waxon nañu tay dinañ ci gëna xoos ngir gën ko yaatal mu nek hadith bu am solo ñun ñëpp ñu war ko jang ba paré jëm ko jëfé ndax té yaakar na né julit bu nek limuy ngéju wo moy jégué yalla subhanahu wa ta'ala ndax té jégué yalla ci la taxé aduna ak al-akhirah nek jégué yalla ci la banex nek ci aduna bo xamné bi amul benen banex bu toll non motax hasanul basri don na wax né nitu aduna yi buñu xamone nun luñuy dund ci suñu biir ci jamm ak banex dinañu jema ñew jëm ko nangu ci ñun jël ko te duñ ko mëna jël lim fay junj moy ne nit ki dina dem ci jaamu yalla ci martaba bo xane bi jaamu yalla dina saf ci yow saf bo xane bi dina la neex neexay bo xane bi dara dul leneen dul jaamu yalla subhanahu wa ta'ala dotula saf dotula dugg te julit bu nek dafa wara ngeejo egg ci martaba bobu diko ñaan yalla subhanahu wa ta'ala waye tamit di jëf yo xamne yi daf koy yobbu mu egg ci martaba yoyu ndax te waxon na len fi zalika falyatanafasul mutanafisun li jara xëccoo deug li jara rawante deug moy rawante jëm ci yalla subhanahu wa ta'ala ndax te fofu moy course deug bi nga xamé ne du course tiaxan waye moy course bi nga xamé ne kep ku nekk ci kaw suuf loolu moy sa wara mo wara nekk sa mbeubet ndaxte dañuy dund ci aduna rek ngir waxtu bu gatt bo xamne bi bu fekke ne waxtu ba passé dañ fiy joge te bo fi joge da ngay itam ëlëk koy ji sa borom subhanahu wa ta'ala fofu nga xamene moy kër gu bel gi nga xamene du kër du jeex ba faw no war nañu jema def fi lo xamne buñu fa démé dinañu nekkal bénéfice waye jekki ba dem ba fofu taxaw ci kanam yalla subhanahu wa ta'ala do ko fekk dara wal iyad billah yalla nañ ci yalla musal loolu mané la rëccu la bo xamne bi borom du doon def loolu dina ko rëccu yalla nañ ci yalla musal kon li mbok yi mo don tay suñu waxtan.